salaamaaleykum mbokki inter di leen nuyu bu baax a baax di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen tey nag ñëw nañ ak beneen borom xam-xam boo xamante ni bii wax naa la ko nee naa la saa su ne dañ leen indil ay njëriñ yoo xamante ni bii ñun ñoo leen koy proposé may leen ko ndax ku ne xam na ne léegi àdduna dafa jaxasoo feebar yi bu bëri na te nee na nit moom mën nga yore loo xamante ni ma ngi lay faj te doo ko sax xam tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni bii moom moo di papaye ànd seeg ki nga xam moom moo di Abdou Fatah moom nag mu xam li nga xamante ni moom moo di wàllum faj tey ci papaye la ñuy waxtaanee Abdou Fatah dañ lay bàyyi ñu nga nuyoo ñu dugg ak yow ci li nga xam moom moo di waxtaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah. Man moroon coupeel boobu man maa ngi nuyoo guma sax di kii coupeel ñëwaat ci la rek. coupeel commencé guma sax di asalaamaaleykum. coupeel ñu commencé. léegi kon ci nuyoo bi ngay dem directement. waaw mën nañ koo def ñu ñëw ci nuyoo. waaw acca bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bu coupeel boobu ñu ñëwaat nuyoo beneen programme yi moo sax dama xawul lu nekk tey rek ate ñu dem bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki Setsima TV. tey moom yaa ngi biir Setsima TV tey àdduna ñëpp a ngi lay xool. maaleykum salaam. kon mbokki Setsima TV ñu ngi leen di siyaare ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci Setsima TV. tey nag dinañ def benn émission ba nga xam ne moom yaakaar naa ne sax waa dalal jàmm ñum amagun. macha allah kay. waaw di nuyu sama mbokki nebbe yooyu nga xam ne samay lépp lan di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci ñoom. di ñaanal it ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel cabinet Aram Diaba la médecine par les plantes. di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw kon Junior ñu ngi lay delloo kaddu gi. ñi ngi lay nuyu ñun itam di la jaajëfal mbokki internet yi ñoom itam ñi ngi lay fay bu baax a baax sëñ Abdou Fatah tey ci li ñu ñëwee mooy papaya. tey avant tout ñuy dugg ci papaya avant ñu ci dugg di waxtaan di xuus. lan mooy papaya ba pare. waaw Junior laaj nga benn laaj bu am solo laaj nga it benn kii ba nga xam ne ñu bëri ñoom ñu ngi koy dégg mais xamuñu jëmmi papaya lan mooy papaya. papaya benn fruit la ba nga xam ne li muy faj ci jëmmi doomi aadama bëri na waaye boo waxee lan mooy papaya su ma la expliquer papaya yaakaar naa ne dafay gën a yaatu. te dafay maanaam tey ki nga xamante ne mi ngi gis papaya wala mi ngi dégg. papaya tey lan nga ko mën maanaam boo ko doon expliquer garab papaya ba bu déggee rek xam ne kon lii mooy garab papaya lan lay doon maanaam ña ngi ñëw ca garab ga. waaw papaya moom garabam newul genn garab ga nga xam ne dafay nekk yenn garab yi. mooy ki nga xam ne dañ koo pikiir bi ñu ko pikiree pikir bi tasu ci yaram wi. bu fay naan reenu papaya dafay tas complètement mu tuur ko ndox. d'accord. ba tey ñu ngi ci reen bi. même ki nga xam ne yaram wi dafay xeeñ. am na ci ñi nga xam ne nga baal ma ci kàddu gi mais fu ñu toll seen yaram wi dafay génn ñaq wu xeeñ xunnu. dafay am. feebar la comme ni nit di amee mauvaise haleine. ba muy génn ci gémmiñ gi mu yaakaar ne ci gémmiñ gi lay génne fekk na génnewul ci gémmiñ gi ci butit yi lay génne ci intestin yi. d'accord. parce que bu demee ba nga xam ne yaram wi mu ngi xeeñ bu sangoo ba pare dafay gis ne bu yaram wi tooyee dafay xasan su méttee ba jéggi dayoo. am na ci ñoo xam ne su ñu buñ sangoo da ngay gis. ñuy wokkatu bu ñuy naan ren papaya dafay deñ. macha allah. même ñi nga xam ne dañoo amee wàllum tuurukaayu ndox mi muy góor muy jigéen ndaxte ni muy dale góor noonu lay dale jigéen. prostatique nag du dal jigéen góor lay dal. ndaxte prostate boo ko déggee mooy ki nga xam ne dafa dem ba nga xam ne mënatut a téye tuurukaayu ndoxam bi wala mu dem ba nga xam ne pour buy tuur ndox da ngay gis ne saw mi dafay dagg nga baal ma ci kàddu gi dafay dagg. man dafay def car arrêté dafay dagg complètement parce que turo bi mooy fatt. buy naan reenu papaya dafay deñ complètement. même ki nga xam ne Junior dafay sawlal muy xale muy mag mi nga xam ne da koo dem ba feebar ba mu yàgg ci moom buy naan reenu papaya dafay limiter ndox mi en même temps dafay faj loolu muy def di tuur ndox te du ko tey même ni muy dale góor laal dañu wax noonu lay dale jigéen am na ci jigéen ña nga xam ne dañuy jékki-jékki seen gaanuwaay di tuuru te duñ ko tey
bu ñuy naan reenu papaaya dafay deñ kon Junior li ñu mën a wax ci reen bi des na de ba tey wala ñu continuer. macha allah macha allah temps bi moo xaw moo xaw moo ñu ko dul may waaye loolu am na solo voilà léegi nag ba tey ñu ngi ci garabu papaaya bu ñu nee garabu papaaya wax nañu reen bi waaye tamit nag dafa am loo xam ne nag am na njëriñ ci garabu papaaya muy doom yi sëñ bi doomu papaaya tey avant tout bu ñëwee ci doom yi dañuy ñëw ci der bi tey doomu papaaya am na deru papaaya lan la mën a faj deru papaaya moom xam naa man su ma xamee li muy fajit bëriwul ay njariñ ma nga xam ne xam nga maanaam xam-xam yi dañoo bëri te bul jàpp ne xaw ma mais li nga xam am na ku xam lu ëpp li nga xam moo tax bul ne xaw ma maanaam gisuma te damay dégg benn affaire gars yi di ko wax xam-xam xaw ma bokku ci pourquoi pas xaw ma bokku ci gars yi loolu lañ wax de xam-xam xaw ma aka caa bokku boo loo xamul neel xaw ma waaye pourquoi pas xam-xam xaw ma bokku ci ba lu la neex nga wax loo xalaat nga wax xam-xam xaw ma bokku ci deru papaaya li ma ci xam bëriwul ñu jàll ci la ne acca nañ ñëw ci li nga xamante ne moom moo di ñam bi ndax papaaya ku ne der boo duggee ci biir am na ñamu papaaya lan la mën a faj waaw nag loolu mooy li nga xam ne mooy jëmmi njariñ ji dëgg papaaya sama papa da doon wax ne maanaam sénégalais bu si nekk semaine bu nekk war ngaa lekk benn doomu papaaya ndaxte tey waaw benn doomu papaaya bi semaine bu nekk bu fekkee man nga ko war ngaa mën a lekk benn doomu papaaya papaaya tey ki koy dundee te amagul benn xeetu jàngoro ba nga xam ne dafay wàlle bu koy dundee kenn mënu koo wàll feebar macha allah même ki nga xam ne Junior dafa amee virus bi ba pare buy lekk papaaya du ko mën a wàll kenn n'importe quel virus waaw am virus bu mu mën a doon bu mu mën a doon ku ko amee di lekk papaaya doo ko mën a wàll kenn bu fekkee ne amagoo virus di lekk papaaya kenn du la mën a wàll virus bi bu fekkee ne da ngaa amee virus ak bu mu mën a doon ngay dunde papaaya dafay loke virus bi dootu yéeg waaye nag papaaya ci li mu ëppee njariñ ci ñi nga xam ne dañoo amee virus de l'hépatique B bu ñuy dunde papaaya dafay dindi feebar bi complètement ndaxte dinaa ñëw ci loolu ndaxte dina am lu tax ñu laaj loolu parce que hépatique B dafa am chronique tubaab bi dafa la wax ne bu amee 6 mois chronique na ki nga xam ne dafa gis trace bi ci boppam di dundee virus di dundee hépatique B maanaam hépatique B sax di dundee papaaya dafay faj feebar bi complètement xanaa xamoo nit dina amee virus de l'hépatique B Junior demaat hôpital ñu ne ko virus bi ñu gisoon sa yaram gisatuñ ko ci te fajuwul demul fenn papaaya rek lay jël papaaya rek lay dunde ci mu toog rek lay dunde papaaya ba dem ci fi ñu ko waxee woon ne ko kër docteur ne ko da ngaa amee virus bu de l'hépatique B li ma naan maa ngay jëm man sax virus de l'hépatique B ba mu delluwaatee kër docteur ñu wax ko ne ko virus bi ñu gisee woon ci yow gisatuñ ko ci yow firwi bii moo koy def Junior maanaam liñ ci mën a wax bëri na maanaam dama leen di xelal képp ku amee virus ak bu mu mën a doon rawatina virus de l'hépatique B del dundee li ñuy wax papaaya waaw papaaya macha allah loolu mën naa ko ceewa loolu am na solo waaye ba tey nag ci biir papaaya ak ay ferñeentam gis naa fi léegi ñett papaaya yoo xam ne dafa am différence gis naa bu ñor gis bu xaay gis boo xam ne dafa xaw a verte bu verte ban papaaya moo gën ci ñett papaaya yi waa papaaya yi ñoom ñëpp a baax kii nga gis nii kii avant muy mel nii mu mel nii la meloon couleur bii nag ki nga xam ne dafa amee virus de l'hépatique B am na benn waay bu ma doon fan naa ma dama koy takk ko yow yëbaate woon ma ne ba xam day takk papaaya bi Ibrahima waaye damaa woo téléphone ne ma papaaya bi dama koy takk wala lu ma koy def ma ko dama koy sangoo dafa am ñuy yëbaate ko waaw bu ñu ñëwee ci papaaya bi bu fekkee ne papaaya bii nga xam ne couleur vert la lay jox moom lépp li nga xam ne ci virus la jëm moom ci loolu lay liggéey ci la gën a gaaw ci gàttal ki nga xam ne dafa amee virus de l'hépatique B li ma lay xelal mooy te man la koo dimbalee del dundee lii di papaaya dafay dindi feebar bi complètement ba tey ñu ñëw ci ki nga xam ne dafa amee li ñuy wax prostate moo xam bi nga xam ne bu ubbeeku bi la wala bu fermé wu bi bu fekkee ne bi nga xam ne dafa ubbeeku
ba tey bu zone bi baax na ci dafay limiter ndox mi. ba tey it ki nga xam ne dafa amee problème mu tuur ndox moo xam ne dafay tuur ndox mi am ay jafe-jafe wala tuur ndox bi di dagg li ma koy xelal junior mooy nay jël papaye bu zone bi. papaye bu zone bi dafay dagg maanaam yooyu nga xam ne dafa nekk ci prostatique bi ba tuur ko ba bañ koo yóbbu ndox mi pour mu dem toilette. macha allah. même ki nga xanaa xamoo doomu aadama dafa am xeer yi ñuy lekk ci ceeb bi xeer yi ñuy lekk ci ceeb bi fan la jëm junior nga yaakaar dafa am poos doo gis instant ñu opéré nit génn xeer yi. papaye dafay dindi xeer yooyu. waaw maanaam tey jii. parce que dama cee gis ay résultats. gis si njariñ yi saytu ko ba pare soog koo digal doomu aadama yi. xam nga dama lay wax fii léegi doomu aadama yi nan bàyyi lu ñu dégg rek def ko. loolu laa la mën a wax ci. macha allah sëñ Abdou Fatah ba tey ci dose papaya. papaya moom am na dose wala amul dose ndax yenn saa yi nga ne nit ki mu jël papaya mu dem jël si 5 kilos ba 6 kilos. yenn saa yi nga ne nit ki mu jël papaya mu dem jël si bu tuuti bi. ban papaya wala ban quantité la nit ki war a mën a jël ba mu satisfaire ko. kilo papaya da xam naa ko dof doon ba léegi fi kilo papaya moom. kilo papaya ngir bëgg a wér di nga xam ne lépp dëgg la. waa papaya moom xam nga moom fruit wi moom. kenn ku ne yaa mën a xam li sa biir attan. nga mën koo jël waaye fruit yi moom mënoo cee lekk lu bëri bam lor la déedéet. ndaxte fruit yi yaakaar naa ne tey bu fekkoon ne dama laa wax jëlal sunguf si wala nga jël reen bi wala nga jël xas mi wala nga jël meen mi kon dinaa le maanaam jël ci lu toll li waaye ku ci nekk rek bu fekkee mën ngaa lekk benn doomu papaye par jour dee ko lekk nga xool. nga def ko pendant une semaine rek. macha allah bu fekkee li ma la digal kay newul dëgg. bu la neexee neel kii day fen waxul dëgg. macha allah am na solo suñu émission bi am na solo Abdou Fatah xam naa dinañ fi ñëwaat. waaye nag bu ñuy ñëwaat nag. njëriñu papaye njëriñu karosol. la ñuy indil ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mbokk internet yi. xam naa ne waxtaan bi neex na nit ñi nga xamante ne bi tey dinañ ci jëriñu aussi dinañ bëri trop tey lan mooy sa dernier kàddu. waa sama dernier kàddu moom xam nga tey waa doom yi sax diggoon nga ko gars yi te ñëwoo ci. doom yi déedéet koor gee ma jàpp sëñ bi léegi nañ ñëw si doomu papaya wax nga dëgg doom yi dama ko fàtte doom yi. doomu papaya li muy faj mooy ki nga xam ne dafa amee problème mu insomnie loolu tubaab bi moo koy wax problème mooy ñi nga xam ne mënuñoo nelaw. da koy faj même ñi nga xam ne dañoo amee saan ba nga xam ne dafa metti da koy faj. même ñi nga xam ne dañoo amee fu ñu toll seen biir bi dafay def ngelaw. di for di daw ñuy ngelawal lu ci bëri. doom boobu moo ci gën a gaaw. mais doom bi nan nga koy utiliser. doom bi tey da ngay gis ka nga xam ne dafay lekk papaay ba pare sànni doom bi. fekk na doom boobu mu sànni moo ko doon faj. d'accord tey jii da ngay gis ku lekk xaal. jël xaal bi sànni doom yi la doom yi di faj xaal ba du ko faj. papaay noonu la mel li doom bi di faj ci jëmmi doomu aadama papaay bi moom du ko faj. boo koy lekk lekkaaleel doom bi soo ko mënee lekk noonu kay nga koy utiliser. lu mu fekk ci biir moo xam saan la wala ngelaw wala bépp feebar yi nga xam ne ci feebaru maladie cardiologique la mooy feebar yi nga xam ne ci feebar yu xol yeeg yooyu. da koy traité. macha allah loolu laa leen daal kii utiliser doom bi maanaam buy lekk papaay warul génnee doom bi. mais dafa war a lekkaale doom bi. bu ci bëggee faju xam nga daa am kuy noos. am kuy faju ki jël kii pour noos moom. bu ko defee mën naa xoos ay kiyam ba mu set. mu dunde ko waaye ki jël kii faju mu ci sànni dara ndaxte plante yi kenn ku nga xam ne lépp ay faj. lépp ay faj. même ba tey it gis nga doom yi dafay yokk xuwa xam nga mooy lan. mooy ndoxum góor. ndoxum góor daf koy yokk moom doom yi li muy def ci doomu aadama bi bëri na te lu naturel la te du la andil benn jafe-jafe. yokk ndox de moom baax na boobu. góor ñi yittewoo nañ ko de. yittewoo nañ ko lool waaye macha allah sëñ bi sa dernier kàddu lan la. dernier kàddu bi mooy fajkat yi nañu yërëm malade yi te bàyyi tige yi ñuy daggal nit ñi. loolu laay tàggatoo tey de pourquoi pas si ñoom nga nit ñëw sa kër nga daggal ko tige 10 000 francs wala nga daggal ko tige 5 000 francs te amaana kooku bi muy ñëw sa kër 10 000 francs yooyu rek moo nekk ci poosam. mais su ñëwee nga daggal ko tige 10 000 léegi mu dugg ci yow lan lay jënde garab. te xam nañ ne jamono yi ñu toll nii réew mi ñu nekk néew gi doole yi dañoo bëri. ñoom nañu dimbalee askan wi. dañ leen dimbale te yàlla rek tax. askan wi sonn nanu feebar nanu. feebar yi bëri na te li leen di faj néew na waaye nan dimbale feebar nan dimbale askan wi moodu yi moom dama leen yërëm man te yàlla rek tax. ñu ngi leen di bëgg a rey de dañu ngi leen di bëgg a rey waaye lu leen def ci ñoom baax na. dañoo am seen xaaj ci ko tas sa sere rek. waaw kon loolu laay tàggatoo di lay ñaanal jàmm di ko ñaanal ñëpp.
kon Setsima TV dee leen ci bàyyi xel. xam ne nag dinañ leen ciy jox ay yu gën a am njariñ. ay njariñ dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax lii lu dara dañoo ñëwoon pour nuyoo rek. macha allah macha allah macha allah sëñ Abdou Fatah Gueye ñi ngi lay jaajëfal ñu itam bu baax a baax yaakaar naa ne mbokki internet dégg ngeen ko noonu tey liñ fi indi woon mooy li nga xam ne moom moo di papaya ak li nga xam moom moo di njariñam prochaine fois nag dinañ leen indi la yeneen fruits yoo xamante ne bi aussi dinañ leen découvrir li nga xam ne moom moo di ay njariñam di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba benn yoon incha allah